système cooling bu ñu ko waxee mooy lan xam na ne machine bi composant yi lu muy gën a gaaw di gën a liggéey tàngoor yu muy génne day gën a yëkkatiku day jaar kon léeg-léeg ñu am loo xamante ne mooy seddal composant yi mooy composant bi moo xam GPU bi wala beneen ba du am benn dommage bu ci am benn yàqu-yàqu wala loo xamante ne da koy tere mu liggéey normal. bi si njëkk am na lu naan heat sink ak thermal paste. heat sink moo nekk nii boo xoolee lii beneen image bi boo xoolee ci côté bi GPU la ñu def ci thermal paste nga xamante ne day dimbale lool. heat sink bi mu nekk ventilateur boo xam ne dañ koy teg ci kawam pour mu koy upp muy kon système cooling mooy système bi nga xam ne moom leen utiliser ngir mën a seddal composant bi. bi si njëkk bi ñu gis mooy heat sink ak thermal paste. heat sink moo nekk ni moom leen jël teg ko ci CPU bi exemple. beneen façon am na lu naan fan mooy bi nga xam ne dañ naan active cooling device la mu nekk loo xamante ne day soxla courant ci biir pour mën a dox. ne active cooling device mooy day soxla courant pour mën a dox pour gis nga boo gisee ñaar yi moo nekk ni dañ ko monté ci biir ngir muy ëpp composant yi muy fan mooy deuxième bi. beneen bi am nañ ci li naan liquid cooling. liquid cooling bu ñu ko waxee dañu xool comme machine yi nga xam ne pour gaming moo ko tax a jóg yi nga xam ne jeu moo ko tax a jóg day tollu loo xamante ne ak tàngoor bu muy génne peut-être ñu soxna dinaa liquid cooling am na dañ ciy def lu mel ne ndox am lu ñu def ci biir bu koy pompe ci biir composant machine yi muy liquid cooling. kon am na ñett façon yoo xamante ne yu bokkul yoo xam ne mën nañ ko utiliser ngir seddal machine bi wala seddal composant yi bokk seddal composant yi ba benn loraange tuji du ci am. bu dee BIOS wala UEFI system firmware gisoon nañ ko leeraloon nañ ci du ne lan nañ ci jublu. bu ne bootstrapping comme ni ñu ko waxee woon balaa buñ taalee machine bi balaa système d'exploitation bi di tàkk am na benn liggéey bu muy def foofu noonu loolu la ñuy wax bootstrapping ñu koy wax booting ba léegi noonu ba léegi ci diggante bi mu koy def boo taalee machine bi da nga gis exemple bi lay bindal F1 wala ay F2 pour def nangam pour dugg ci setup bi loolu ñu koy wax CMOS setup wala BIOS setup wala UEFI setup ba léegi mën nañ ko duggee ci biir machine bi moo xam utiliser bouton start bi bouton bi njëkk ci bouton yi rek boo xoolee mën nañ bind ESC bi wala del wala F1 F2 F10 wala ay F9 sax mën naa wuute ci machine yi. sama setup bi boo ci duggee mën nga see def ay réglages wala BIOS setup bi façon bu mu ci yoraa rek BIOS wala UEFI wala sama setup boo ci wax boo ci duggee mën ngaa def ay réglage ci biir réglage yoo xam te ne mën na ne moo yore exemple comme carte mère bi am na xëy na am na yenn réglage ñu soxlaa def. boo duggee fii da nga fi gis yu bari yoo xam te ne mën nañ koo def ci ay réglage boo fayoon sa machine taal ko buy tàkk automatique mën nga koo gis peut-être léeg-léegi nag ñu dindi ko wala mu gaaw boo xamante ne mën nga koo bañ a gis boobaa da ngay tànte ci bés F1 wala F2 ba affaire yi jeex nga xool ban la ci yor. bu xoolee fi am nañ UEFI comme bii nii forme bii la yore bu dee BIOS nga xam ne legacy la bii la yore lii lépp leeraloon nañ ko nga gis bii moo gën a boo xoolee moo gën a rafet moo gën a moderne tamit que BIOS bi. bu ñu demee ci wàllu RAM bi dafa nekk moom lu am solo ndax mooy gàddu instruction yi nga xam te ne moo la war a jox CPU bi. kon bu dee moom mooy gàddu instruction yi kon lu ñu gën a am lu RAM bi di gën a bari bu gën a am capacité gën a am doole yi gàddu yeneen instruction. kon
nga gis ne RAM bi tamit lu am solo la si. moo tax RAM bi bu dee dafa nekk lu gaaw dañu bëgg tamit kon CPU bi nekk lu gaaw. lu tax ba ci bu dee front side base bi lu tax imagineel CPU bi nekk lu gaaw ba pare RAM bi nekk lu yéex, bu boobaa tamit njariñam du feeñ dëgg-dëgg, ndax kii dafa gaaw kii yéex. kii bu dee day def benn kii di def fukk ci kawam, moom day force mu wàññeeku wàññi dooleem di xaar kii matal pour mu mën a jàll. boo xoolee RAM moo mel nii, photo bi moom nii la mel, mu nekk ci machine bi moo xam si boo tijjee kii bi nii lay mel. boo xoolee kees gi fii nii lay mel. bu dee fixed disque, bu dee RAM moom mooy garde instruction yi, boo fayoon machine bi automatique lim garde woon lépp day dem, du garde ci dara. bu dee fii la soloy disque dur ñëwee, moom mooy enregistrer données yi nga xamante ne soo dikkaatee soo fayee machine bi ba taalaat ko boo ñëwee gisaat données yi, muy fixed disque. am na solo lool ndax bu dee amoo disque dur boo xamante ne espace bu kawe la nga mën a denc du bëri, moo tax lu mu gën a bëri di lay may nga mën a gën a denc. ba léegi dañ si sàkk tamit mu gaaw, lu xëy na dinañ ci ñëw, muy hard disk drive ak solid state drive. am na ay différence donte ñaar yëpp li ko tax a jóg disque dur leen tudd, waaye li ko tax a jóg ñoo ko bokkale, waaye gaawaay yi tamit day wute ci biir. am nañ tamit li naan virtual memory, dina dimbale RAM bi léegi wane na ni nga koy defee ci vidéo yi jàll. bu dee graphic processing unit mooy lan, ñu koy jaawale ak CPU yi lu bëri. comme bu dee machine bi dafa soxla léegi yenn qualité image yi. bu dee image xam nañ ne ay pixels yu bëri la, bu dee dafa soxla yenn ngay gis yow benn qualité bu kawe bi, rawatina bu nekkee comme nga doon jeu, xam te ne day soxla qualité bu am doole, wala vidéo xam ne ay image la yuñ tegale, xam te ne photo yi day changé si lu gaaw, wala mu nekk lu mel ne ay 3D, dañuy soxla GPU muy graphic processing unit. moom benn liggéey moo ko tax a jóg, muy li jëm si wàllu graphique bi. bu dee moom CPU di leen wutale, moom mën nañ ne moom benn liggéey ko tax a jóg, benn liggéey rek moo ko tax a jóg, muy wàllu graphique bi la, pour nga mën a gis benn qualité bi. bu dee CPU mën naa def lépp, waaye melul ne bu dee wàllu graphique bi yoolu melu ci ne ñu GPU bi mel. exemple mën nga gis koo xam ne day liggéey lu bëri, boole ay liggéey yu bëri melandoo ko. am koo xam ne dasee nekk moom spécialiste la, du ci bokk ak nga xam te ne daa mën ay liggéey yu bëri boole ko. xëy na ki mën liggéey yu bëri mën naa def lépp, waaye du am capacité bi nga xam te ne moom lay am ki nga xam ne ab spécialiste la ci. comme loolu la graphique ci processing unit jariñ, pour jox la benn qualité bu kawe bi. moo xam ci moo tax exemple nga gis gamin yi wala gamin ñi nga xam ne dañuy soxla yenn GPU yi nga xam ne dafa am doole, ndax ci la qualité bi di gën a leer. boo doon jeu fi mu toll nii benn mouvement boo def rek, wala boo doon jeu lu mel ne jeu guerre boo tiire rek, lu mel noonu dafa laaj benn qualité bu kawe, dafa laaj tamit benn gaawaay bu jéggi dayoo. foofu la GPU di ñëwee. bu dee network interface card, moom moo lay may nga mën a partager ak ay information, moo xam localement wala ci internet bi. am na ñaari façon, lu ñu naan bu ñu waxoon wired network, mooy bo mën ngaa dugg ci réseau bi avec ci wired, mooy ab câble ngay jël, exemple ab câble ngay jël, wala internet bi dañ koy avec ci routeur bi lay jox, mooy modem bi, ni mu siiwee ci ñun modem bi.
avec aussi Ethernet port mooy boo xoolee sa machine bi ci côté bi fii nii da nga gis lu mel ni li ngay jël branché câble bi fii ak modem bi lii lépp la ñuy wax NIC ak modem bi ci lan nga koy branché RJ45 connecteur moo nekk ni bu dee lii lépp mooy câble bi kon mën nañoo am réseau boo xamante ne par câble la da ngay jël câble bi branché ko ci Ethernet port bi ak ci router bi beneen bi mooy waaw bu dee router bi comme ci kër yi rek lay dox waaye bu dee lu mel ne ay société yooyu dañuy utiliser lu naan internet switch wala Ethernet switch comme router bu nekkee mi dañuy jël benn Ethernet switch branché ko ci router bi ñëpp mën a jokkaloo ci moom yeneen machine yeeg yi def imprimante yeeg yi yëpp gis nga boo xoolee ci Ethernet switch bi la jokkaloo. bu dee wireless network moom dañuy permettre ñu connecté wu sans ñu utiliser benn câble moom day génne benn signal lay génne boo xamante ne machine yëpp wala yeneen portable yi ku am doole yi mën a capter loolu rek da ngay mën a connecté ak yeneen machines yi wala yeneen portable yi ci biir réseau bi boo xoolee fii exemple waaw bii comme mu gën a leer bii exemple ci kër yi nii lay demee waaye bu dee ci lu mel ne société yeeg yooyu dañuy soxla li naan access point mi nga xam ne mooy partagé waat wireless bi muy signal wifi bi ci yeneen machines yi kon am na ñaari façon muy wired network wala wireless network pour connecter ci biir internet bi am na ñaari xeet pour ñu dugg ci biir internet bi imma ñu awee ko wired network par câble wala wireless network muy signal bi nga xam ne moom la router bi wala modem bi di génne. Lii moo nekkoon vidéo tey di sàkku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si